dénk leen ma seen noppub diir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis. Le meilleur, le roi du net, Diaspora 221. Bienvenue à toutes et à tous, mesdames et messieurs, très chers internautes. C'est reparti ci beneen entretien exclusif fii ci Diaspora 221. On remercie vivement nos sponsors TapTap Send, mais aussi di remercier bu baax a baax Sohaibou Télécom, tout ce qui est téléphone, accessoires, échange même est possible foofee ca Sohaibou Télécom. Merci beaucoup aussi à TicPip, tout ce qui est communication visuelle. Dem leen ngeen seeti waa TicPip bu ko defee ñoom aussi dina leen mën a jàppale bu baax a baax si tout ce qui est communication. Mesdames et messieurs, entretien spécial avec Pawlish Mbaye mi nga xam ne actuellement il fait le buzz partout sur la toile, ses vidéos passent en boucle. Macha Allah. catuma la waaw kay mi ngi noonu ñëpp di waxtaanee Pawlish Mbaye parce que dafa def benn sortie boo xam ne à la DTV avec notre grand Yves am ci problème ak kii di Cheikh Ahmed Cissé. Pawlish si charisme, Pawlish si feeling, Pawlish si fit, Pawlish si fayda moo waral Diaspora 221 TV seet si ko pour def ak moom entretien spécial. Pawlish maa lay char ma bàyyi la nga nuyu ñu lay. waaw salaamaaleykum di nuyu Sénégalais yi ñu ma bëgg ak xam naa kenn bañu ma c'est-à-dire foofu laa teg sama bopp te foofu laa ne aussi di nuyu sama sponsor mag bi muy TapTap Send. Yeah, c'est vrai. TapTap Send dafa nekk loo xam ne Sénégal yëpp ko war a xam monde bee ko war a xam parce que TapTap Send nekkul liggéey mu ndaw lépp luy joxe xaalis luy maye xaalis seen xaalis a gën a barke ci àddina bu dee euro nga nekk pour nga yónnee ko Sénégal da ngay fay 2 euros 60 millions 2 euros 40 millions 2 euros 60 milliards 2 euros TapTap Send te bu ñëwee Sénégal pour nga jël ko dafa yomb ci Wizall wala Orange Money ku ma bëgg a bu yónnee xaalis ci àddina muy monde Makka Jidda Mauritanie France Allemagne Suisse yónnee ma ko ci TapTap Send ma jëlee ko ci Wizall wala Orange Money wasalaam. Léegi nag ñu waxtaan tuuti ci Sénégalais yi ak ni ma Sénégalais yi bëggee ni ma fonkee xale laa nekk ci yoon xew te kenn xewlu ma yàlla dama xewal yàlla rek moo mën a xewal ci àddina te suñu borom moo fi indi yàlla mën a rey li tax ma gën a xew ku tëkk doomu aadama ne da koy rey suñu borom ba mu sant da koy gën a taal ki ma tëkku incha allah moom ba mu sant moom mooy gaañoo parce que xam naa ne man gaañoo ko ba maa koy suul loolu leen dama naññ man gaañoo ma xam naa ne man maa koy suul moom te tëkk na koo xam ne suñu borom yàlla damaa ñaanal suñu borom damaa jiital yàlla dafa xam maay kan suñu borom damaa fonk suñu borom damaa bëgg soo gisee tey ma fonk émission bi Cheikh Omar Bara Sarr muy sama kilifa di sama xarit ku ma bëgg ku ma fonk ku ma yërëm ku xam maay kan di taalibe Cheikh Ibra fonk Cheikh Ibra bëgg Cheikh Ibra dooloo Cheikh Ibra papa moom Cheikh Ibra la xam ci àddina am moo tax moom mu judd fonk Cheikh Ibra bëgg Cheikh Ibra. D'accord. Cheikh Omar mi sama lépp la sama xarit la sama kilifa la te suñu borom ku yàlla may daraja la ku yàlla may xam-xam la ku yàlla may passif la ku yàlla xam kii mooy kan la ku mu ñaanal mu dal la bu la xoolee mu dal la bu la yëndoo mu dal la su la tisoolee mu dal la bu waxtaanee bu la joxoñee mu dal la kon ñi naan joxoñ kii war a joxoñ kii war a bu kenn joxoñ muy Cheikh Omar mi super muy sama lépp di sama kilifa macha allah. Alors Pawlish est-ce que du menace yi nga xam ni Cheikh Ahmed Cissé moo la menacé moo waral nga ut jafandu ci kilifa gi nga xam ne moom moo fi toog est-ce que du doole ngay wuti waaw ku ne am na fooy làqu làqu dafa am ci àddina te su ma làqu ci waruma tiit ci àddina su ma wéeroo ci waruma tiit ci àddina su ma jàppandoo ci waruma tiit ci àddina parce que suñu borom may na ko kiraama may na ko daraja ñii ñoo war a ñaan ñii ñoo war a génn télé ñii ñoo war a xam télé parce que ñoom ñi ñoo xam télé ñi génn télé du ay sëriñ lañ am na ñoo xam ne waruñu télé ci àddina suñu borom ngi leen di may loo xam ne télé la li buñ toogee gis lépp ci àddina ñoom ñii la ko suñu borom may ñii génn télé damay mën a rek koo xam ne benn saar la wala 11 wala xul wala axat wala tabate yeddaa nga affect sàng nga ne bëgg na maa rey c'est que kii bu ma tegee loxo waxuma laa rey moom mooy dee ku mu xam mu dee ku mu jàkkaaroo mu dee ku mu dendal mu dee ku mu dégg mu dee koñ bi topp ñëppay dee. selon toi sa problème ak moom fan la war a jógee. yabaate beew réew gokki bopp bi karaas yaa ngi tooñaat de. du ma tooñ xamul maay kan waxi dof laay wax mu foog ne waxi dof fii dof laa te man maa gën a intelligent famille maa gën a intelligent déjà ku mu xam maa gën a intelligent fi mu dëkk kër gi mu jàkkaarloo maa ne gën a intelligent kon moom mënu maa gën a xam àddina mënu maa gën a xam luy àddina mu naan man dof laa waroon fa yor dof boo xam ne mi ngi sangu piscine mi ngi am voiture macha allah dof boo xam ne Sénégal yi bëgg nañ ko dof boo xam ne réew yi bëgg nañ ko dof boo xam ne àdduna bëgg nañ ko mu naan man dof laa xanaa moom mooy dof jamono yi mu la menacé ba actuellement nii à l'heure que nous parlons lan nga yëg ci sa yaram jantal xew mignon oyof toll
gën a sawar Sénégal yi gën maa bëgg Sénégal yi gën maa doole bon te nit ñi xanaa xamoo nit ñi ngi ko wér di bëgg koo rey moom mu ne ma ne am na ñoo xam ne ñu ngi jël ci kurus bëgg koo rey rek moom mu dee mo xanaa xam moom damay dimbali barke Seydouna Muhammad sénégalais bëggul ku tooñ dafa gën a yokk say notoriété dafa gën a yokk samay sëriñ sëpp a génn yore seeni kurus di ma ñaanal sëriñ su aay si la xaw ma su bon si nag ñoom manko ñi nekk ci internet beeg ci YouTube beeg ci Instagram beeg ñoom ñoo manko ak kooku ne damay rey ñoom ñoo manko pour bëgg maa rey du ma dee te su ma dee ngeen gis néew bu soxor sax su ma dee ngeen gis néew bu soxor barke alxuraanu karim su ma dee ngeen gis néew bu soxor a soxor xam naa nag yàlla xanaa sañ ta manqué ba kii di ba rey nag moo xanaa yàlla du seetaan loolu nag moom yàlla xanaa boo manqué ba seetaan ba kii rey ma xam ne yàlla nag dootoo yàlla kon nga gis nga xam ne yàlla nag maa soxor yow laa ñu yow mi manqué pour ñu rey ma yàlla yow laa ñu ko feeñu yow d'accord booy defar nit ma feeñu la booy defar gaynde ma feeñu la booy defar segg ma feeñu la booy defar gileem ma feeñu la kon yàlla ba ci dëkk bi dama fee war a tabax jàkka tabax fi jumaat am fi ay château parce que il est temps nag ma tabax fi loolu parce que waxi dof maa ngi ko war a def te dafa yàgg te suñu borom ma ci may ndam kii nga xam ne dafa kanaas heure bekkoor ndoxum si di mu ne damay rey te li mu jàng xamu ko kuy wax waxi sexe nu mu mën a rey yaa ngi koy tooñute de alors ñi nga xam ne dañuy dox jàmm régulateurs yi ñu naan ko modérateurs yi bu ñu jógoon di dox jàmm sa diggante ak moom est-ce que pare nga barke Seydina Muhammad ku ñëw ma rey ko Pawlish looy wax ni billaahi wallaahi ragaluma ko baalu àdduna du neexa ba ma sukk suuf di ko baalu jour ma sukkee suuf di ko baalu jour bi laay génn àddina mosoo tiit parce que may jékki-jékki rek gëm li muy wax mosoo koo bàyyi xel wala nga ni kii sax ñoom intéressé wu ñu ma déggoo ma ne moom intéressé wu ma mi intéressé wu ma moom intéressé wu ma parce que gëmuma ni sax déjà am na moom parce que lu muy jaay kiraama woyu caga vulgaire maa ko ëpp déjà te baax gën a jotal maa gën a xam dëkk bi mënu maa def dara mu may rey barke alxuraan nu may rey koo xam ne una autre man tabat ya daa abi la xam bi waxta waana kasaba loolu la man una autre bi naa jeex na ñaari saar lañ am mais moom mi ngi defar ay garabu góor quand même garabu góor ni mu yombee defar karité xorom loolu dàmp la rek foo ko diw mu neewi karité nga xam ne ci lu néew la bëgg foo ko diw mu neewi ci àddina mooy bàyyi mu waayow d'accord Rokoy Dramé mu sëñ Assane lu la wax ci garab fayoo ko bor Rokoy Dramé mu sëñ Assane nga xam ne seen garab mën na neewi lu ne ci àdduna lu gàtt da koy neewin lu tuuti da koy neewi lu bekkoo da koy neewi ñoo ñoo aay macha allah ñeneen ñi xamuñu dara super sa kilifa Wally Ballago Seck ci ban taxawaay lam ci lii yëgul sax xuloo yi parce que bëgguma mu yëg ko parce que lii xuloo kii la zaahir la bëgguma mu yëg loolu parce que lii affaire u kaf la soo bis la bëgguma mu yëg yooyu sax parce que kii may xuloo amul kenn xamu ko maa tax ñu xam ko nii moo tax man ku ma daal nga tàkk te barki lii mu fay de parce que li xuloo bi kañ laay ciy bàyyi nee na dimanche kañ laay gaañu la wax après ay une semaine kon ñaata jours la ma dese. bon ay 4 jours 5 jours la war a gaañu. 4 jours 5 jours. te moom rakam gaañu na moom bu dee mën na maa rey kay na jéem a dekki rakam. est-ce que mën na dekkil est-ce que du daa mën a rey rek. déedéet waaye non ku mën a rey mën a dekkil nag moom. ku mën a rey mën a dekkil te ñaata temps nga am parce que sa temps mi ngi appuyé. bien sûr. ok ku mën a rey mën a dekkil aussi ah. ku mën a rey mën a dekkil. kon moom xanaa mënumaa rey moom. d'accord ñu wax tuuti ci actualité balaa ñu tëj. parce que yaay suñu yeneen nawle yi ñu ngi fii. Wally Ballago Seck récemment da nga génne benn vidéo di ko wax que ni il faut que mu ñibbi ci parce que Sénégal dafa wéet nga waxee que ni y a pas des artistes yoo xam ne war nañoo mën a bégal les mélomanes yi nga xam ne ñu ngi fii ci Sénégal loolu noonu noo ko gisee te moom aussi def na sorti wax que ni Pawlish maa ngi ñëw jarul ngay casser sama gël noo dundee loolu. parce que dafa dégg sama wax te moom toll na foo xam ne war ta xaar dara ci àdduna war ta may kenn dara bu toogal 20 ans wayul mooy star bi bu toogee 60 ans wayul mooy star bi bu wooyee bu dimanche jotee wala samedi nga xam ne dëkk yi moo ko moom. waykat yi man barke yonent xaw ma ne sax ñu ngi way parce que du ma dem seeni soirée. waaw parce que sérieusement du ma dem parce que seen soirée ñëw ma billahi wallahi soirée war laay dem man. sa frère Bambali loo koy wax. dara jour la wala basketteur la wala judoka. wala Bambali Seck waykat rak Wally. day basketteur la wala judoka wala jàkkaarloo kew. wala waykat la waykat. rythme wala. dawalkatu vélo wala nga dawalkatu rythme la muy def moom. d'accord bëggoo cee wax. ok d'accord mais Pawlish kontaan nañu. maa la gën a kontaan ça a été un immense plaisir ñu recevoir la kontaan nañu ci yow. jaajëf sama gars yi on vous donne rendez-vous inchallah prochainement ci Diaspora 221 merci beaucoup à tous nos sponsors ñu jiital ko ci officiel bi. na keneen ñëw kii di Tap Tap Sène. ciao à toutes et à tous jërë ngeen jëf.